nag nii ngeen di doxee Serigne Modou Abdoulaye moo leen ci tàggat alhamdulilah rabbil alamin ndax nii ko Serigne Cheikh Abdou Fall mi defee nee na noonu la ko daan defee ci kanamu Cheikh Mouhamadou Abdoulaye waxtu yi buñ tolloo ci bis bi kon nag lii muy def di ko ànd ak yéen du lu muy jàng de du lu muy tari la te it lu mokkal la Cheikh Modou Abdoulaye Fall moo ko jàngal ba mu mokkal ko moom moo ko teg ci yoon wiit nag lii mu nekkit sëriñ bee ko sant lim ko santoon it mi ngi ci de moom sëriñ bi nee na kon mi ngi lay ñaanal bu baax foo bëgg a yegg rek Fall yàlla lu fa suñu borom yeggale yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ñun ñëpp ñu bokk ak suñu borom musal ñu ci am ndog ak lépp luy gàllankoor doomu aadama suñu borom dolli la xiwal yu wér a wér a wér a wér dolli la ay teraanga yu bare bari dolli la barke defal la fan gudd Fall mu ànd ak wér gi amee tal gi am ak man gi yal na ko suñu borom def sëriñ bi nee na yéen njaboot gi ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Cheikh Abdou Fall mii ngeen àndal di leen wax nag ne fi ngeen jàpp rek nag foofu rek la de ndax sëriñ bi moo leen ko joxoñ boole leen ak moom rawatina nag waa Mosnaax yi da leen wax ne ëllëg yomal xiyam kat yéen waa Mosnaax sëñ Abdoulaye leen di laaj kon nag yéen Mosnaax am ngeen aw sas ku jàpp nag yéen rek lay dimbali ku jàppul it jàpp leen yéen ndax yéen sëñ Modou Abdoulaye moo leen boole ak moom ba pare wax leen kàddu yu diis yooyu kon nag jàpp leen rek nee na yéen a ngi ci ay ndigalam de te wóor na ko ne moom mi toog ne du ngeen mooy mukk ay ndigalam jërë ngeen jëf yàlla yàggal na fi lool Fall yàggal na fi lool Fall yàggal suñu kilifa ga jërëjëf Fall tàllal leen loxo yi dana dugal aadiya amen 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 amen